xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ji ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy commencé ci ab scandale sexuel mystique boo xam nag daan nay am ca Dakar di mbir mu doy waar lool marabu bii di Izo nan la transformé détresse su soxna si ak doomam def ko ab cauchemar pornographique. le 9 février bi ñu weesu daam bii di Inde Jaxate daan nay dem ci commissariat d'arrondissement bu Diamaguène Sicap Mbao ci commandement bu commissaire Cheikh Tidiane Diallo ngir dénoncé marabu bii di Izo ñaan ko Izo bi nga xam ne nag daal moom mi daf ko doon demoon ci moom di ko ñaanloo moom ak doomam ginnaaw ba nag mbir yi mujjee ci ay chantage sexuel waaye tamit am menace de division d'image intime bu ñu sukkandikoo ci source yu Seneweb. mbir mi nag mi ngi commencé jamono bi nga xamee ni doomu plaignante bi di Ka Cissokho mi ngi traversé ab crise bu doy waar lool ci wàllum sëyam ngir trouver nag ab solution moom madame Diakhaté mi daal di sollicité service yu mara bi di Iso moom nañu daal koy xam ci ñaan yoo xam daf koy def intervention mystérieuse bi kii di wéy turu Lamine moom plaignant bi nag daal wala plaignante bi doon na daje ak ki ñu wax Lamine di jot ay appelam Lamine boobee nag daal di ko wax ni mara bi ko aay la waaye tamit di wax ay capacité yu mu am ngir résoudre ay problème waaye ba tey ci loolu yi moom mi nag di Lamine nag daal moo ko indil sax wala moo ko wax ab colis boo xam ni mara bi ci boppam daan na koy jox mu war ko utiliser woo ngir nag daal moom ak doomam ba tey ci piège bi nga xam ne nag daal daan nay tëjuwaat ginnaaw ba moom mi ñu daal koy jox ay instruction yoo xam ne Lamine ci boppam moom moo ko doon jox di ko wax ne ndigalu mara bi la Isow moom mi soxna si nag daal doon consommer li nga xam ne moom lañ ko jox muy ab potion massique ci loolu yi muy affaire bi nag avoir être ensuite tombé sous un emprise profitant de cet état leurs interlocuteurs les filment lors d'un appel vidéo maanaam kon di leen filmer ci ab appel vidéo boo xam ni doon nañ ko def ba tey ci loolu yi nag daal ci mbir moomee bi mu defee 4 mois 2 femmes yooyu yi nag daal mu junoo nañoo nekk ay victimes ci ay chantage yoo xam ni systématiquement lañ leen ko doon def bu parfois ñu leen Lamine moo leen di chantage parfois Iso ci boppam moom moo leen doon chantage ci loolu ñu dem nag ba laaj leen lu toll ci 400 000 de francs CFA waaye nag ki nga xam ne moo di marab bii di Iso nag dafa franchir la ligne rouge muy laaj soxna si 300 000 wala mu àgg ci kawam moom marab bii di wéy tur Ismaïla Sow ñu naan ko Iso ci loolu yi mu poussé victime bi nag à ce que mu dem porte plainte bi mu alerté les policiers nag Iso ci boppam mi ngi judd ci atum 1986 nekk ab tailleur bu dëkk ca Waxinaan moom mii nag daal nañ ko interpellé ginnaaw bi nga xamee ne doon na jéem a daw bi mu jàkkaarloo enquêteurs yi nag wedd na ni moom moo def jëf ju ni mel waaye bi ñu demee ci néegam nag gis nañ fa ay éléments yi wane ni moom moo ko def waaye li ci gën a doy waar nag mooy wéef bi nga xam ni moom la am ñu ngi numéro 75 bi ñu ngi ko identifié ci turu Lamine comme moom mii di Ismaïla Sow moom mooy Lamine moo doon def ay jëfam tantôt mu tudd Ismaïla Sow tantôt mu tudd Lamine lutte contre les trafics illicite les unités de centre et de sud est sur le pied de guerre ci ab cadre bu mission sécuritaire des douanes notamment la protection des populations contre les produits nuisibles à la santé et au bien-être unité yu centre du sud ñoom ñi nag daal du sud ñoom ñi nag daal daan nañu mener ab opération de surveillance ciblée le long des frontières. Ces dernières ont l'habitude des ceci important des produits prophobie ay médicaments chanvre indien ak yeneen yoo xam daan nañ koy teg loxo chanvre indien lu toll ci 15 kilos la ñu jàpp yoo xam ne ñaar ni yi nga ko jàppee kenn ki mi ngi am 60 ans kenn ki am 62 ans ñu daal koy jëloon mbir moom mais nag daal koy yeew ci seenu yaram ba mu dëgër këcc ñoom ñi oto ba ñu yoroon nag am marque Toyota la ginnaaw ba nga xam ne daan nañ leen di signaler boole leen takk der yi wala boole leen ak douane ñi ci ay déplacement suspect yoo xam ni doon nañ ko def moo tax daal leen di xamal ni ñii ni kon am na yu ñu yor yu ko génne yoo xam ne boo moytuwul nag daal mbir yu doy waar la affaire Pape Cheikh Diallo Ibrahima Majib Seck daan nay daanu moom Ibrahima Majib Seck mii nag daal ay vidéo yi ñu gis yoo xam ne dafa nekkoon ci ay ébat sexuel moom mii daan nañ koy intercepté li ci gën a doy waar nag bu ñu sukkandikoo ci livraison bi nga xam ne lundi 16 février 2026 quotidien bu Libération daan na koy def daan nay xam ne nag daal moom mii Ibrahima Majib Seck nag daan nañ koy daaneel ci am mbir mu doy waar lool ginnaaw boo xamee ne gis nañ ay vidéo compromettant boo xam ne nag daal moom mii dafa bokk ci dossier bu Pape Cheikh Diallo Ibrahima Majib Seck mii nag ci ak fàttali doomu kilifa gu siiw la ci réewum Sénégal ci wàllu football ab interpellation boo xam ne def nañ ko nag au cœur du scandale Ibrahima Majib Seck mi Sayer Seck bàyyam bu ñu sukkandikoo ci journal bi Ibrahima Majib Seck daan nañ ko interpellé par les gendarmes de Kër Massar avec l'appui de leurs collègues de Saly arrestation bi nag daal na tax ko jaar teg loxo ay vidéo yoo xam ne ay caractère sexuel la ñu daal koy retrouver ci téléphone portable am moom nii bu ñu sukkandikoo ci Libération nag contenu yooyu nag daal dafa doon mettre en scène intéressé ak yeneen nit yoo xam ne ay partenaires am lañ actuellement ñu nekk en cours d'identification mbir mi nag daal kon daan nay nekk ci cadre ab large du dossier impliquant Pape Cheikh Diallo ak d'autres personnes citées dans l'enquête
ba tey ci loolu yi moom mi Ibrahima Diouf Seck nag daal mbaraanu Pape Cheikh Diallo la woon wala Pape Cheikh Diallo mbaraanam la woon moom mi loolu la daal di xam ne ba tey enquête bi nag daal di préciser également que ni mise en cause bi nag daal daan nañ reconnaître ni certains liens avec groupe bi nga xam daan nañ koy wax ni am na ko rawatina ci dossier bi nga xam nag daal moom moo waral mu daal di daanu ci loolu tamit nag daal ba tey daan nañu xam ne ni am na ressortissant français boo xam ni daan nañ koy teg loxo ci boobu la mbir kon nag daal mbir ma ngay gën a vaste ma ngay gën a yaatu arrestation yaa ngay gën a bari démb 3 arrestations am na bokk ci samedi bi 3 arrestations yoo xam ni Ibrahima Diouf Seck ci la bokk ab français ci la bokk français bi nga xam ne moo di Pierre Robert révélation accablante yi nga xam ni corbeau bi daal na koy def selon Libération l'affaire liée à Pierre Robert a basculé avec une dénonciation anonyme adressée le 6 août 2024 à l'ambassade de France au Sénégal. L'auteur moom mii mi ngi identifié comme UG affirmé avoir été le partenaire sexuel de Pierre Robert daal koy accusé nag daal moom mi daf ko wàll feebar bi ñuy wax sida ci ab rapport boo xam ni rapport non protégé la ñoom ñaar ñu doon séq témoignage yi nga xam ne nag journal bi daan na koy jëlaat daan na koy jël daal di xam ne nag IG mi daan nay livré ay éléments particulièrement graves daal di évoqué nag ay messages ak ay échanges yoo xam ni Pierre Robert ci boppam daf ko doon proposé ngir mu recruter ay homosexuels waaye ba tey aussi muy enrôler ay enfants yoo xam ni ñu ngi am 7 à 13 ans ci loolu yi nag daal ñu ngi doon def ci exploitation yoo xam ne dañ ko doon amal ci ay soirées privées li gën a doy waar sax ci révélation yi nga xam ne def na ko ñi doon ciblé ñu cëpp ay taalibe lañ doon ñu leen doon tànn ci vulnérabilité bi nga xam ne nag daan nay nekk ci ñoom ba tey déclaration yi mu def daan nay renforcer ab dossier boo xam ne déjà dossier bu explosif la waaye daal di contribuer nag ngir ñu accélérer les investigations d'abord ouvertes au Sénégal avant d'être transmis au parquet de Paris en raison de l'ampleur et de la dimension internationale des faits complets le quotidien d'information li gën a doy waar la ci soirée yi ñu doon def ay soirée partout la doon maanaam soirée yoo xam ni sëy nga ñu sëy day weesu ñaari nit maanaam ñett lay doon jëm kaw génn àdduna Abdoulaye Ba procureur de la République ci boppam dina amal ab point de presse bu ñu sukkandikoo ci Les Échos procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar sera ce mardi face à la presse au menu l'enquête relative aux manifestations à l'UCAD et la mort de l'étudiant Abdoulaye Ba Ibrahima Ndoye ci boppam dina taxaw wax ci wàllum désinformation bi nga xam ne am na waaye tamit attaques yi nga xam ne ñu ngi koy def moom mi war naa leeral kon li nga xam ne mooy dëgg ci boobu leen mbir chef de parquet bu Dakar nag daal cible la ci amicale des étudiants en médecine et collectif des médecins pharmaciens et chirurgiens dentistes en spécialisation du Sénégal ñaari entités yooyu nag daal dañ koy reprocher nag d'avoir déclaré dans un communiqué que les éléments de l'enquête sur la mort de Abdoulaye Ba ne corroborent pas les rumeurs faisant été les rumeurs yi wan nag daal kon ay violence physique ci boppam la ñu def ci Abdoulaye Ba loolu yi procureur nag ci communiqué bi mu def moom daf ko weddi woon moo tax Les Échos di xam ne procureur ci boppam dina amal ab point de presse ngir leeral mbir moomee nag dëgg-dëgg daal lan moo ci am trafic de migrants escroquerie faux et usage de faux anti-centre bi di Youssoufa Mbaye daan nay daanu moom candidat la moom mi doon na jël ay candidats yu bëggoon a voyager di leen présenter comme des membres de son orchestre responsable bu agence voyage Ansar bi itam daan na ciy bokk moom Ibrahima Mbaye nag wala Youssoufa Mbaye nag ci fàttali moom moo way Sonko de mooy Jomaay Jomaay de mooy Sonko.